àllarba ñetti fan ci weeru octobre atum 2018 xibaar yi ngeen di bàyyi xel fi ci Mbour TV nuyoo bàngoog asalaamaaleykum wa rahmatullah. lu toll ci fukki junni ndaa ak ñaar moom lañu samp nag ca géej nga xamante ni bii moo nekk ca Pointe Sarène ngir nag yara ñanda ngeeneen la fare dongo yi fa dëkk nag ñoo doon taxawal kuréel gii di maire du mouvement des élèves étudiants républicains ci benn latal bu nekk ca ngeeneen des na ci dikk ci kanam tuuti. Barthélémy Dias ba nañ ko niki dibéer gi ñu génn mu fekk ji njabootam ak it ñi nga xamante ni bii ñooy ñoñam ci wàllu politique gannaaw juróom-benn weer buñ ko ni ràpp ci kaso bu Rebeuss démb nag la doon janoo ak taskatu xibaar yi moom maire bu Mermoz ne mosul yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëme ko ci ñi nga xamante ni bii ñooy magistrat yi téléspectateurs yu Mbour TV takk gàngook bu ngeen taxirlu aslëf mu dikk ak yéen ci atal gi dal leen ak jàmm ni ma ko waxee woon ci ndox teel yi démb nag ca Pointe Sarène lu toll ci fukki junni ndaa ak ñaar di 12000 moom la ñu nag sóob ca géej ga ngir nag mën a may ñi nga xamante ne bii ñooy yaranka yi foo xamees ni des nañu fa mën a nen loolu nag mu ngi amoon ci teewaayu directeur bu cabinet bu jëwriñ ji amee napp gi ak délégation bu Union européenne fii ci diwaanu Sénégal ak ñiy yëngu ci wàllu napp gi Amath Abdou Seck mooy directeur de cabinet bu jëwriñ ji amee napp gi ne ndaa yooyee dina am jeexintal ci napp ci màggaayu yaranka yi ndax lu toll ci ñetti junni tonnes am nañu ko ci diwaanu Mbour lu jëm ci wàllu yaranka ay kàddoom Jibi Combaan Saliou Faye am ni tëmbal biir géej li nga xam ne mooy ndaa yi ñu gis nii di wax ne secteur u pêche ñëpp xam nañu li muy indi ci avancement wu dëkk bi nee nañu que ni mooy secteur bi jëkk ci li ñuy jaay bitim réew nee na ko ñu ni secteur la boo xam ne li muy indi ci ay emploi bari na li muy participer ci sécurité alimentaire bari na li muy indi ci ay koppar mu dugg ci biir Sénégal bari na mën nañ cee wax outils quai de pêche site de transformation yi nga xam ne fépp foo dem ci Sénégal di nga ko fa gis tey département Mbour bi ñu nekk am na ay quai yu ñu fiy def am na ay site de transformation yu ñu fiy def loolu ñu jël ko it boole ko parce que xam nañ ne président ku yërëm askan wi la jël ko boole ko li nga xam ne ni mooy politique d'accompagnement moo tax ñu mën a am ay moteurs 20000 moteurs moo tax ñu mën a yombal li nga xam ne mooy gilet de sauvetage yi ak yeneen yoo xam ne def nañ ko ba noppi it gën nañoo renforcer code de la pêche maanaam li nga xam ne dañ cee war a tënku pour sécurité bi ak gën a renforcer su secteur loolu moo tax tey CLPA yi jël initiative bu mel nii ñu jàppale leen ci ak suñu ay partenaires Union européenne loolu moo mën a tax tey ñu taxaw fii di rancer ay ndaa ci biir géej di wax ne poulpe bi am na solo ci Sénégal département bi ñu toll muy département de Mbour jàpp nañ fi ci weer wi ñu weesu 3000 tonnes muy représenté 5 milliards loolu yëpp ci njaboot yi la jëm loolu yëpp xaalis la buy dugg ci biir Sénégal. des ci moom ba léegi ci fàttali nappkat yi nekk foofee ci Joal dañu leen nag dañoo amal ab grève la tax mooy la ñu leen aaye ñu napp ci guddi directeur nag bu cabinet bu jëwriñ ji ne loolee nag dafay aar li nga xamante ni bii mooy géej gi ndax ci fàttali juróom-benn weer la ñu leen aaye woon ñu koy napp guddi léegi nag ñu yokk ko bu juróom-ñetti weer ñoom nag nappkat yi jàpp ni loolee dafa ëpp waaye nag ki nga xamante ni bii mooy directeur bu cabinet bu jëwriñ ji amee napp gi ni loolee dafay méngoo ko jamono ji nga xamante ni bii jën yi dañ ciy jur kon dafay baax ñu bàyyi leen ñu mën a am li nga xamante ni bii mooy ay doom dañuy ànd déglu ba tey ki nga xamante ne bii mooy directeur bu cabinet bu jëwriñ ji ci micro Jibi Combaan Saliou Faye ba léegi. dafa am ñaari tëralin yoo xam ne duñ ci jóge waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor napp gi waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ay organisation pour génn ay solution loolu moo waral amoon nañu ci département de Mbour benn arrêté 2011 ba nga xam ne nii 6 mois la réglementé woon nocturne 6 mois journée juste à côté Kafountine 3 mois 9 mois ailleurs 7 mois et cetera de sorte que da doon indi ay conflits parce que bu ñii nappulee ñeneen ñi dañu doon ñëw ci seen géej di napp mu indi ay problème benn ñaareel bi sardinelle bi notamment jamono bi nga xam ne nii moom la ñu interdire de pêche de nuit jamono boobu lay def reproduction loolu moo waral acteurs yi nekk ci suuf mooy
les CLPA et les acteurs l'ensemble ñu engagé ay concertation pour wut benn consensus ñu mën a harmoniser li nga xam ne mooy réglementation de la pêche nocturne. loolu moo waral ñoom bi ñu waxtaanee ba noppi yéegal ministère DPM direction des pêches maritimes accueillir leen ñu waxtaan ci mois d'avril bi nga xam ne ci la ñu génnee ci la ñu jëlee arrêté boobu pour harmoniser que 6 mois. loolu mooy li nga xam ni moo fi nekk moo wax ni ci biir arrêté boobu it dañu cee bind ni à partir du 30 septembre bii day am une période d'évaluation. loolu day rejoindre beneen approche bi ñuy doxee beneen tànk bi ñuy doxee mooy solution bu ñu mënta jël dañu koy waxtaanee évaluer ko au besoin ñu ajuster te loolu mi ngi ci biir arrêté bi que ni à partir du 30 septembre une période d'évaluation day ubbeeku mi ngi ci biir arrêté boobu nga xam ne jël nañ ko. ma bëggoon wax rek ni président de la république muy ministre Oumar Gueye ay nit ñu yërëm askan ji la am respect profond ci ñi nga xam ni mooy ñëpp ñuy yëngatu ci wàllum napp. ñu jógee fi nga xamante ne bii mooy Pointe Sarène Ñanda la ñuy dem ab dëkk la bu nekk ci commune bu Nguéniène altine bi ñu weesu la ñu doon samp seen kuréel gi di MER mouvement des élèves étudiants républicains ñu ko doon nag taxawal ngir nag gën a doole li nga xamante ne bii mooy parti bi di APR ñoom nag ndongo yooyee. ña nga doon amal li ni mel ci teewaayu coordonnateur ki nga xamante ne bii mooy Boucar Diouf di coordonnateur communal APR ca Nguéniène ñoom nag moom Boucar Diouf nee na fas yéene jàppale ñi nga xamante ne bii ñooy ndaw ñi ngir ñu lawal kuréel googu ci dëkk yi nga xamante ne bii moo wër commune bu Nguéniène. Amath Seck jiite maire bu Ndianda dellusiwaat na ci mébét yi nga xamante ne bii moom la ñu am jëmee ko ci seen bile dëkk ay kàddoom Djibi Diop Ndiaye Abdou Fall. tey jii nii boo gisee ñu mettre en place. structure boobu noonu c'est parce que dafa am ko xam te ne ki ñuy tuddee Boucar Diouf muy def liggéey ba nga xam te ne dafa jéggi dayoo ci biir dëkk bi muy fii ci village bu ñuy tuddee Ndianda mais également au niveau communal liggéey bu muy def moo tax ñun en tant que ay borom xam-xam di ay ndaw yoo xam te ne dañoo bëgg développement bëgg suñuy gox moo tax ñu booloo ba pare mettre en place structure boobu noonu taxaw temm pour falaat le président Macky Sall en 2019 mais également développer suñu gox comme ni ma ko waxee sànq ci kàllaamay français développement dafa ànd ak ndaw parce que ndaw boo ko déggee mooy ko xam te ne dafa am doole mais également dooley xel kon donc boo réunir ñaar yooyu noonu defe naa boo àndee ko ñu nga xam ni ñu mel ni ñoom Boucar Diouf ñu xam te ne ay mag lañ mais dañ lay gunge ci fu nekk pour réew mi jëm kanam pour dëkk bi jëm kanam pour Ndianda jëm kanam pour commune de Nguéniène jëm kanam je pense que loolu noonu mun nañ ko réussir facilement. ñu wax leneen Barthélémy Dias nag génn kaso ni kii di beer gi ñu génn gannaaw juróom-benn weer yoo xamante ne bii dañu ko ni woon ràpp tëj ko kaso nëbb ko li nga xamante ne bii mooy jant bi foofee ca kaso bu Rëbës la woon. kay am foo xamees ni des nañu fa mën a nen des na ci ànd ak directeur cabinet bu jëwriñ ji amee napp gi di Omar Gueye moom maire bu Mermoz bi. delluwaat këram nag ci wetu njabootam ak ñoñam jëm ci wàllu politique démb nag la doon amal ab ndaje jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi bokk na ci la mu wax moom mu ni journaliste yi am na ci ñoo xamee ni dañoo wéeru ci gouvernement bi dañu koy jàppal tànk dem na sax banaan am na ci yenn patron de presse yoo xamante ne bii gouvernement bi mooy fay seeni employé moom Barthélémy Dias ne mësul xas benn magistrat mësul yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg seen ndodd ndax moom nee na tuddul benn tur. la mu ca dolli nag mooy moom maire bu Mermoz Bébé nee na tëj bi ñu ko tëj ci kaso gi jural na ko njariñ ndax perte na lu toll ci fanweeri kilo maanaam ci wàllum régime. bu ñu jógee ci mbirum Barthélémy Dias dañuy wax leneen muy Afrique at mu yàlla sàkk dina ñàkk lu toll ci fukki junni milliards jëm ci wàllu koppar goo xamees ni jaaru ci yoon ñu xam ne leen mel nag di waa BAD ak GIABA ci benn ndajem tàggatu la ñu amaloon ngir nag loolee daal di fiy jóg randu fi nu mu gën a sore ñaari kër nag yooyee la ñu xamle mooy soxla nañu ndimbalu parlementaire francophone yi nga xamante ni bii ñoo jóge fii ci Afrique reportage Alioune Badara Sonko. at mu jot continent bii di Afrique dafay ñàkk lu toll ci juróomi fukki milliards ci ay xaalis yi nga xamante ne ay nit ñooy def njuuj njaac di ko rawale ci yeneen réew. dajale boo xam ni réewu Afrique yëpp daje nañu fi tey pour seet circulation maanaam xaalis bi ni muy doxee ci suñu réew. xam nga des fois da ngay dégg ñu naan l'argent sale xaalis bu lew bu lewul bu daganul waaye li am solo mooy xaalis bi war nañu seet fu muy jóge parce que da ngay gis nañu xaalis bi ni muy circuler fu muy jóge ci drogue bi gis nañu drogue bi mu ngi yàq réew yëpp gis nañu ni
maanaam impôts yi ak taxes yi na mu war a jaaru fa mu am ay fraude fiscale am luy rëcc am loo xam ne dana ca mën a nekk. Gis nañu càcc gi ak yeneen yu bare yoo xam ne tey jii loolu baaxul ci suñu économie. ngir joyanti biile mbir moo tax kuréel bi nga xamante ne mooy Banque africaine de développement lëkkaloo ci ak GIABA daal di organiser benn atelier bi nga xamante ne dañ ciy tàggat ay parlementaires francophones ngir ñoom it seen wàllu bopp ñi mën a xeex biile phénomène. donc loolu nag pour que ñu mën koo xeex ci Afrique il faut que réew africain yëpp mën a daje waxtaan si. seet ay mécanismes yoo xam ne moom la ñuy utiliser pour que ñu jàppalante ndax au-delà de notre assemblée parce que li séminaire parlementaire la ñu dajeloo waxtaan ci génnee ay méthodes yoo xam danañ ko utiliser ay yoon yoo xam danañ ko utiliser pour mën a xeex xaalis bi nga xam ni du xaalis bu jóge fu baax loolu lu am solo la. lu toll ci ñetti fan yii les parlementaires daañu waxtaanee ci li nga xamante ne mooy flux financier yan réflexion ak yan solution la nga xamante ne moom lañ ciy indi ngir joyanti bii les problématiques. jaajëf Alioune Badara Sonko cant ak ngërëm ñeel na la foofee la ñuy ndar képpee xibaar yi laata ma yëkkati jotaay bi faaw ma gërëm ñi si jàpp ba mu yemb gërëm it yéen ñu sopp safoo ñu di ñu teewlu ci www.mbourtv.net ëllëg la ñuy dellusiwaat bu ci yàlla àndee jërë ngeen jëf.